yow amoo sax jom ak képp nag ki nga xam te ni défendre na la rek ñaawlu naa ay kàddu ñii di wax ay montage laak ñii di wax ne ku ko windi panle bu doon sërëm laak ñoo ñëpp c'est vrai sax dëgg la waaye su nekkutoon ne Mbathio am tëdd néegam toog saalam def ñaawteef bii wallahi du yegg ci internet fecci nga fi wone say awra ñu ne déet waay nga demati sa kër di def lu naka su noonu Mbathio su nekkoon nañ la fekk ngay sangu ñu filmer la nit ñi mun a wax wala ñu fekk la nga sangu bay diw ñu filmer la nit ñi mun a wax waaye da nga toog amee conscient ngay jël sa vidéo ak ay photo di koy dugal fan si ay WhatsApp mais yow yaa tooñ sa bopp tooñ askan bi yàq valeur u Sénégal yàq image u Sénégal yaa ñàkk jom ñàkk nga jom trop yow Mbathio yow dama naan ex yow deretu gor sax moo nekk ci yow en fait wax ji kenn du ko raay di koy laam-laamee nañ la wax dëgg ñu lay défendre si YouTube beeg yi si réseaux sociaux yi nañ la woo wax la dëgg li nga def du yoon Oumou Sow fecc na fi ba bàyyi nit ñi dégguñ ko ci yu mel ni Ndeye Gueye mu ngi fecc bay woy léegi dégguñ ko ci yu mel ni am na yeneen fecckat yu la fi jiitu fecc ba bàyyi dégguñ ko si yu mel ni yeneen star yu la gën a siiw dégguñ ko ci yu mel ni kon yow lu tax ñu singale la ci mu mel nii war nga xoolaat sa bopp xoolaat sa jikko xool ci li ngay def kenn nawlootul la rusloo nga ñu nag ñun ñu nekk bitim réew ak ñu nekk ci biir réew mi rusloo nga tamit képp kuy jullit nekk foofu noonu rusloo nga sa askan say waajur say frère say mag say rakk say bàjjen ñëpp nga boole rusloo yow yaa ruslu Mbathio yow jaroo sa xam yow jaratoo yéeg sa di fecc yow jaratoo di woy jaratoo di def dara si yoon rek da nga waroon a rey sa bopp franchement da nga rusloo nit ñi ak képp nag ki nga xam ne ni dafa jóg nag di lay défendre nag naan ak photo yu montage la ma dalee ko nag si Sa Ndiogou nga xam ne moom sama ku may déglu la ku ma neex la mais bii ba dafa weere carrément moom Sa Ndiogou dafa na la wax dëgg moo neex yàlla photo yi du ay montage su nekkee montage la nañ dem jëli ji original bi tegal ñu ko nañu photo original baa ngi ni lii mooy montage fii lañ ko découper teg ko mais photo yi c'est même photo yi parce que maa ngi si dugg yu si YouTube bi xool sa yeneen photo yi nga xamante ni même photo yi nga toog photo wu même les photos